bismillahi irrahmani irrahim bind bu mujj bi ci buntu bii di an nasxu ñu ciy jàng an naasixu wal mansuuq tey dañu war a tàmbalee ci anwaau nasxi bi itibaari naasix fële ñu taxawee woon keroog moo doonoon anwaau nasxi bi itibaaril mansuuq bu ñu xoolee lii ñuy folli ci lañ fekkoon ne nasxu ñetti xaaj la muy nasxu tilaawati wal xukmi maan te boobu borom téere bi indiwul woon ko yëkkati dañal dindi baat yi yàlla dindi ko bokkutut ci alquran atte yam doon joxe it mu dindi ko lu mel ni xamsu radaat ak ay ashru radaat te loolu di lu sax loo xam ne alquran moo ko saxal ñu waxoon ne moom sax ci boppam ñaari xaaj la mën naa am yàlla fàttaloo ko yonent beeg saxaaba yi ko jàngoon wala fàttaloo wut leen ko waaye nasxu na ko ba bokkatut ci alquran jànguñ ko jëfewuñ ko beneen xaaj ba moo doonoon nasxu tilaawati wa baqaaul xukmi folli baat yi jànguñ ko waaye àtte bi des fi loolu ñu jëloon ci misaal ayatu rajmi wa cheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albatta ñetteelu xaaj ba doonoon nasqul xukmi wa baqaau tilaawa nasqul xukmi mooy àtte bi lañ folli àtte woowuñ ko jëfewuñ ko waaye baat yaa ngi fi des ñu di ko jàng ci alquran boobu nag moom la nit ñi gën a xam rawat na koo xam ne njàngam gëstoom xóotul ci buntu bi foofa la xam-xamam yemoon ba ñu defee ñetti xaaj yooyu ba noppi fekkaatoon nañ ne nasqu amaat na yeneen ñaari xaaj muy an nasqu ila badal ñëpp dëppoo ci wa nasqu ila gayri badal ñu wuute ci ñu fekkaat ne nasqu am na yeneen ñaari xaaj wala yeneen ñetti xaaj yoo xam ne borom téere bi ñaari la indi muy nasqu ila aqaf ak nasqu ila aghlaf te ñu wuute ci ak nasqu ila musaawi kon xaaj yooyu yëpp mooy bi itibaaril mansuuq bu ñu xoolee li ñuy nasqu tey li ñu war a jël mooy bi itibaari naasix lii nasqu atte bii nga xam ne moom mooy naasix mooy folli bi fi nekkoon boobu la wax ne wa yajuuzu nasqu lkitaabi bilkitaab wa nasqu sunnati bilkitaabi wa sunna wa yajuuzu nasqu lmutawaatiri bilmutawaatir wa nasqu l-aaxaadi bil-aaxaad wa bil-mutawaatir wala yajuuzu nasqu l-kitaabi bis-sunna wala l-mutawaatiru bil-aaxaad li anna ash-shay'a yunsaqu bi mislihi wa bimaa huwa aqwa minhu. nasqu nag di ñu jox naasix ak mansuux nañu xam ne an naasix xaqiqatan huwa allahu subhanahu wa taala kon buñ ne aaya bi naasixa la ca aaya bële wala xadis bi naasix la ca atte bële loolu majaas la rek waaye an naasixu xaqiqatan huwa allahu azza wa jal léegi masailu nasxi bayna alkitaabi wa sunna maa yajuuzu minhu wa maa laa yajuuz ci lañ toll ni mu njëkkee xeet bu njëkk bi mooy wa yajuuzu nasxul kitaabi bil kitaab jaayis la alquran nasxu alquran loolu bëri na kenn wuute wut ci it boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci joxe woon nañ ci ay misaal yu bëri aaya bi moo folli bee waaye nag nga xam ne naasix ak mansuux du lu bëri lool ci alquran aaya yiñ dëppoo ci ne dañ leen a mansuuxal ak yeleen mansuuxal loolu bëriwul boo noppee bu soobee yàlla mbay dañ la ko jox ngeen bind ko ngeen xam
mboolem aaya yi nga xam ne dañ leen a nasxu ci alquran ji ngay jàng nii ak yaleen nasxu yoo xam ne boo ko takkee rek bunt bi day leer ci yow lu ci bokkul rek da ngay xam ne muhkama la aaya muhkama la kenn nasxu ko wala bu amee ñu wax ne nasxu nañ ko it gayru muttafaqin alayhi lu wax jooju kenn dëppoo ci wa nasxu sunnati bil kitab ñaare bi mooy sunna dana saxal ay àtte alquran ñëw nasxu ko mooy wa nasxu sunnati bil kitaabi loolu mooy ñaareelu xaaj bi an naasix alquran lay doon al mansuux nekk sunna loolu li ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ko ndax alquran ak sunna yëpp ci yàlla lañ bàyyee ko la leen teq rek mooy alquran baat yi ci yàlla la jógee nga xam ne jàng gi rek da nga ci am yoolu yaa ngi jàng alquran sunna nag du lu ñuy jàng ngir bëgg ci yool dañ koy jàngal ngir xam ak jëlee ci àtte te ku jàng ngir yàlla ngir xam ak jëlee ci àtte da nga ci jëlee yool ngir loola ngay def waaye du loo xam ne baat yi rek moo lay jox yool alquran moo ñu wax ne yonent bi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa léppam waxyu la moo tax alquran ak sunna lépp waxyu la léegi lii muy nasqu sunnati bil kitaab sunna saxalayaate alquran folli ko lu koy misaal ibnu abbas radiallahu anhuma dafa wax ne kaana annaasu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ida sallaw alatamata xurrima alayhim altaamu walsharaabu wannisaau wa saamu ila alqaabila nee na ci jamono yonantu weeru koor bu nit ñi jullee gee alatama mooy marax mooy julli gee dañuy xaraamal ci ñoom lekk xaraamal ci ñoom naan xaraamal ci ñoom seeni soxna nga xam dañuy julli gee rek daal di jàppaat woor ba jant sooti ëllëg loolu alquran moo ko nasxu yàlla ne uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum gudde koor daganal nañ ci yéen ngeen jotee ak seeni soxna ngeen seq ak seeni soxna arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum fala nabashiruhunna nga xam ne la doon koor booba mooy buñ jullee gee rek dañuy bàyyi lekk ak naan bàyyi seeni soxna yàlla ne léegi laylat siyaam gudde koor mooy bu ngeen dogee ba fajar di jot ba ngeen di jàppaat daganal nañ leen ngeen di jotee ak seeni soxna ndax ñoom ñooy seeni koddaay yéenay seen koddaay ñoom ku ne sutura nga si sa morom waaye jamono yi ñuy xaraamal loolu boo jullee gee doo joteeg sa soxna am na ñu daan làqu di nëbbu di joteeg seeni soxna yàlla wax ak ñoom ne alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum yàlla xam ne da ngeen doon nax seen bopp ndax ay nit lañ njuumte jàpp leen ñenn ci ñoom ñuy joteeg seeni soxna ci guddeeg koor te dañ leen a tere woon lool waaye gis nga yàlla ni muy jëflante ak saxaaba yi ba muy wax li xew lu mu ca teg fataaba alaykum wa afa ankum yàlla jéggal na leen baal na leen topput leen dara léegi nag fal aana bashiruhunna léegi mën ngeen di jonjonteeg seeni soxna bu ngeen dogee bu timis jotee bu ngeen dog rek mën ngeen a joteeg seeni soxna ba fajar bi xar kon aaya baa ngi nii nas ko loo xam ne sunnaa ko saxaloon ndax amul ci alquran dara luy wane ne ginnaaw gee dañuy tere lekk wala dañuy tere naan wala dañuy tere joteeg soxna ba ngay dogaat suba ga waaye ba tey bala ñoo jàll ñu leeral fii ne alquran di nasqu sunna loolu am na ci boroom xam-xam yi ñu ci àndul ku mel ni imaamu Shafii radiallahu anhu imaam Shafii dafa wax ne alquran moo ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim
kon sunna day leeral alquran léegi naasix ak mansuux nag naasix day leeral mansuux naasix bu ne rek day leeral mansuux ma bu alquran ma ne nasxu sunna kon daa mel ni alquran mooy leeral sunna te yàlla li mu wax mooy sunna mooy leeral alquran loolu la imam Shafii sukkandikoo wax ne kon alquran du nasxu sunna waaye jumhurul ulama wuuteeg moom wala moom moo wuuteeg jumhurul ulama ñoom ñi wax ne alquran day nasxu sunna wa bi sunnati naka noonu sunna danañ ko nasxoo ci sunna wa yajuuzu nasxu sunnati bi sunna wa yajuuzu nasxu sunnati bil kitaabi wa bi sunna mooy ñetteelu masala bi sunna nasxu sunna an naasix bi sunna la al mansuux bi sunna la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu Burayda radiallahu anhu kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur dama leen a tere woon ziyaare bàmmel ci njëlbeenu lislaam dañoo tere woon xaraamal ziyaara ay bàmmel alaa fa zuruha wala al aana fa zuruha wala fa zuruha rek mu bañ a ànd ak alaa bañ a ànd ak al aana xadis bi dafa ñëw ci ay baat yu wuute kon gis nga xadis bi moom dafa yaxal kuntu nahaytukum dañoo tere dama leen tere woon an ziyaaratul qubur